Salaam alaikum cheikh Abdou Salam Baye, tay wa TV online 221 ñu ñëwone fi assister sen marché bi. Ñu gis na marché bu am solo la bu ngeen defal coalition Idi 2019. Ñu lay laaj ci relation ak Idrissa Seck ak lu sabab tay marché bi. Waaw, man maa ngi tudd Abdou Salam Baye, dëkk ci banlieue bi jëlé ci Aroy Kaw, doon cadre de réew mi, également doon le président du mouvement MDR Nailer, en plus nekk adjoint coordinateur bu coalition Idi 2019 au niveau de Guinée Charoy Kaw. Li tax nak ñu sumbu li ni moy tani dañu gis ni réew mi lepp li nga xamni ni promettre won nañu ko ñun banlieue bi ak fep fudul banlieue bi gisunu ci dara. Légui nak ñun on a jugé nécessaire ñu sét ci parmi les candidats kan mo ci yor li nga xamni ni suñu programme dafa nek ci biir programme am. Biñu défé lolu on a jugé que programme le président Idrissa Seck li nga xamni ni ñun au niveau communautaire daf ñuy développer mi ngi ci biir lolu tax ñu ni tay gi lepp lu ñu mën pour présenter donc le programme du président Idrissa Seck dañu ko def parce que ñun xam nañu ni nit ku deggu la mësuñu ko défal var té nit ki ko xamni la mom mën nañu su tollo ba fi sa xeyna cadeau mom moko tardel parce que nitu deggu la ko am diina ko am l'islam la té Sénégal dañu tollu fi nga xamni ni ku nga xamni da fay changer ay valeur ñun koku lañu soxla té valeur yoy ñu fi mëna wax yépp yalla def na ni gis nañ ko ci mom kon nak bo gisé responsable yi nga xamni kenn ku nekk mënon nga don président de la république ñu ñew faré wër ci gannaawam amna ay valeur yu ñu gis ci mom kon nak valeur yoy nañ ko souba garder sam ko té xamni buñ ko yoré dinañ am lu ñu tuddé un Sénégal gagnant. Lolu do nga tax ñu nekk ci mom. D'accord, légui bu doon lancé benn message pour jeunesse bi. Waaw. Lan lay doon parce que gis nañu élection yi à l'instant nous sommes ñu ci dernière phase yi. Waaw. Et bu ñu ñëwé coalition bu ñu ñëwé marché de jeunesse. Waaw. Donc ban le message ngay lancé jeunesse bi? Waaw, xam nga ñun on a mis l'accent sur la présence de la jeunesse. Parce que boko xolé jeunesse dafa am solo. Jeunesse moy déterminé futuru réew. Moy déterminé tamit avenir réew motax on a misé sur la jeunesse tay bo xolé li nek fi suñu gannaaw yépp c'est la jeunesse jeunesse bi nak tay ji dañoo dofatul ndax xam nañu ni ñom ñu ci bari suñu gannaaw ni ko ci wax naan la jang na ba paré yor sama diplôme mais mënuma liggéey seen wajur ñoo leen yor ba légui ñun ñi ñëpp ko ci xol say wajur mo la yor té suñu wajur dem nañu retraite té retraite yoyu nonou tay ji ni amatul solo légui le président nak dafa am programme bi nga xamni tay kuy retraité tay di ngi ci gis sa bop xalé yi emploi yi dafa am solo ñun ño son ci banlieue bi ay nat ay saabu nat ci bu ñuy lek nat ci bu dowle nat ay vaccin nat lolu di tax ñu nat lolu moy fokk ñu am activité parce que liggéey ñu waaw légui nak liggéey lañu soxla pour la jeunesse waaw liggéey lañu soxla pour la jeunesse liggéey bobu nak ñu wara am mom moy tax tay ji ni ñu bayyi nat yi parce que bo démé tay demal ay sacré cœur comme nima koy waxé nga dem ay almadi nat amu fo ñun di londi hein au dimanche dañuy nat jigen ñu def ay tour parce que amuñu activité lool nak le président bëgg dindi té li gëna ndaw rek ci programme bi tay au niveau des communes néna dañ fa duggal commune bu nekk bi la gëna touti hein 1 milliard